الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ñu ñëw ci juróomeelu lënt yi muy bokk ci lënt yi nga xamante ni ñuy jéem a daganal gàmm di feete woo guddik juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko te suñu cheikh suñu waajur al allaama Saalih ibnu Fawzaan tontu leen ci ay tontu yu matale Cheikh Saalih Fawzaan nee na bokk na ci lënt yooyu ñu am muy juróomeelu lënt bi nee na mooy ñoom dañ naan inna iqaamata al mawlid min qabil al bidaa al xasana li annahu yunbiu an shukri lillah ala wujudi nabi al karim nee na ñoom dañu layoo naan taxawal gi ñuy taxawee gàmmu day di feetewoo guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dugg ci lii nga xamante ne moom la ñu woowee bidaa bu rafet ndaxte loolu day fësal ak a wane ne cant goo xamante ni ñi ngi koy sant yàlla subhaanahu wa taala ci amal gu mu amal yonent bi nga xamante ne nii yonent bu tedd la mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Saalih Fawzaan nee na wa yujaabu an dalika bi an yuqaal dañ leen di tontu ne leen laysa fi l bidaai shay'un xasan lii di bidaa day amul bidaa boo xamante ne nii bidaa bu rafet la mboolem bidaa amu ci bu rafet te yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon kullu bidaatin dalaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon bépp bidaa ak réer la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul benn bidaa dafa wax bépp ci arab la wax kull lépp ciy dugg Cheikh Saalih Fawzaan mu ne wax faqad qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu noonu ngeen jàpp ne moom ngeen di feetal moom moo waxoon ne képp ku sos ci suñu mbir mi ci suñu diine ji ci suñu yoon wi loo xam ne bokku ci day dañ ko koy delloo dañ ko koy sànni dañ ko koy delloo diine lislaam mat na amul lenn loo xam dañ ko cay sos nee na wa yuqaalu aydan dañ leen di tontu ñu ne leen tamit limaada taaxara alqiyaamu bi hada alshukur ala zaamikum ila axiri alqarn alsaadis falam yaqum bihi afdal alqurun min alsaxaaba waltaabiin wa atbaaci taabiin wa hum ashaddu maxabatan linnabi sallallahu alayhi wa sallam wa axras ala ficli alxayri walqiyaami bilshukr Cheikh Saalih Fawzaan dañ leen di tontu ñu ne leen nee ngeen da ngeen di cant ñeel yàlla subhaanahu wa taala ci amal gu ma amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi gu ma andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di tontu cant googu noonu lu tax ngeen yeexe ko ci li ngeen foog ne da ngeen di cant lu tax ngeen yeexe ko ba ci qarnu juróom-benneelu qarnu ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 6e siècle de hijr ba ca jamono jooju ngeen soog a sos li nga xamante ne moom mooy gàmm mu ne da ngeen koy màggale guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te siècle ya jiitu di siècle ya gën ñu seedeel leen ak ngën ak ngëneel ak tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel leen ko ni siècle yi gën mooy sama siècle muy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak siècle ba ca teguwaat siècle yooyu yëpp weesu amul kenn ko ca def ca saaba ya ñu siècle saxaaba yi saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañoon fekke alxuraan bi muy wàcc fekke wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp fekke lislaam biñ koy taxawal lépp saaba yooyu noonu gàmm wuñu mosuñoo feete guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñooy ñi gën ci xeet wi ñooy siècle yi gën ci siècle ñi topp ca saaba ya di taabi ñi nga xamante ne nii yaroo ci keppaaruk saaba yi nekk ndongaay saaba yi feete woowuñu ko taabiin yooyu noonu ñañu yar ci ak njub ak ci sunna teg woon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy atbaau taabiin muy taabiin yi ñañu yar ña topp ca taabiin ya feete woowuñu ko taxawuñu ma gàmm mosuñoo feete loolu te ñoo gën a tar ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fuuf ñooñu gënoon a xër fuuf ci aw yiw ñooñu gënoon a xër fuuf ci def lu baax ñooñu gënoon a xër fuuf ci taxawi di def aw yiw ak a cant yàlla subhaanahu wa taala
cheikh bi mu ne fa hal kaana man axdata bidaata almawlid ahda minhum wa acdama shukran lillahi azza wa jal xaasha wa kalla. cheikh bi mu ne moo ndax kooku noonu daal di sos bidaay gàmm bidaay feete lii nga xamante ne moom mooy màggal guddig juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ndax kooku moo gënoon a jub saaba yooyu mu ndax kooku moo gënoon a jub ñi topp ca saaba yi di taabiin moo ndax kooku moo gën a jub ña topp ca taabiin ya muy taabiin ndax kooku moo gën a jub siècle yu sell yu màgg yooyu nga xamante ne nii yonent bi seedeel na leen ak jub seedeel leen ak ngëneel di ñetti xarnu yi nga xamante ne ni mooy xarnu yonent bi saa sallam ak xarnu ba ca tegewaat moo ndax kooku noonu dem sos ak gàmm ne day màggal yonent bi ak day cant yàlla ngir def gum def yonent bi saa sallam andi ko ci àdduna moo ndax kooku moo gën a jub ñooñu ñëpp ndax kooku moo gën a mën a màggal yàlla ndax kooku moo gën a mën a sant yàlla ñooñu ndax kooku moo dàq sant yàlla subhanahu wa taala saaba yi ak taabiin ak taabiin Cheikh Sall Fawzan mu ne xaasha wa kalla mukk loolu day mënul nekk te loolu amul mukk kooku gënul tedd saxaaba yi gënul jub saxaaba yi dàqule ne sant yàlla subhanahu wa taala dàqule ne jàmm yàlla subhanahu wa taala waaye ak bidaa la gu ñu sos xaasha wa kalla. kon loolu lañu tontu ñi nga xamante ne ñooy daganal gàmm muy guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tettaloo ne loolu day dugg ci bidaa bu rafet ak ne dañuy sant yàlla subhanahu wa taala ci am gum amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu boobu lañu leen di tontu.